wax ak monsieur. waxal. ak la may wax monsieur. waaw te dam lay wax ndi lépp dëgg la. dëgg la. lim lay wax su ma si waxee lu dul dëgg. yal naa dee noppi leen waay su ma la waxee lu dul dëgg. yal naa dee sama biir moo doon métti. sama biir moo doon métti. bindu ma la sooy ba nekk sama séer. sama yaay dafa jël séer. noppi leen sama yaay ba nekk dafa jël séer tegal ma sa buntu duut ah dafa jël séer tegal ma sa buntu duut bu rootal ma ñaari satala teg monsieur xoola ñu waxal ñii ñu naat nappi leen damay wax rejoignez vos places imam yow la ñu déglu rejoignez vos places oui sama biir moo doon métti waaw wala oui silence sama biir moo doon métti ma dem toog si benn place rek ma dem toog si buntu duut waaw sama yaay tegal ma foofu chaise ak ñaari satal waaw noppi leen dama sa place pour heure bu jotee rek ma daw heure bu jotee rek ma daw waaye nag lu tax mokkulu ma sama leçon bi sama biir moo doon métti. dëgg la. wallaahi sama biir moo doon métti. mais yow imam récemment rek tànn naa la par carte. tàndoon nga ma par carte de mais monsieur sama biir bu métti woon sama leçon lay jàng billaay sama leçon lay jàng. mais yow sa kay waaye lii ma waa dama jàngoon naa ko keroog. waxaat ma rëcc ko. L'UEMOA a été créé le 10 janvier 1994. 1994 à Dakar à la veille de la dévaluation. Son siège social se trouve. Son siège social se trouve à Ouagadougou, au Burkina Faso. Les pays membres sont le Sénégal, le Côte d'Ivoire, le Mali, le Niger, le Bénin, le Guinée-Bissau, la Guinée-Bissau, le Burkina Faso et le Togo. Les missions sont l'intégration économique des États de membres à travers les renforcements de la compétitivité, à travers les renforcements de la compétitivité, les activités économiques dans le cadre d'un marché ouvert. Dans le cadre d'un marché ouvert.